mbokk internautes di ziar naa leen ba yéen a ngi am jàmm tey ma ñëw ak yéen ci benn histoire bu doy waar mbokku internautes di histoire bu intéressant nag mbokku internautes di ma ne ko ca cey Sénégal lii benn xale bu jigéen la xale bu jigéen bi nee na moom dafa dëkk ci benn dëkk boo xam ne dëkk bi dafa ngand dëkk bi am na ñaari CM ak benn lycée nee na nag yàlla dogal dafa am tamit benn femme bu fa am resto bu nganda nee na femme bi restoom bi moo gën a dox ci dëkk bi restoom bi aussi moo gën a rafet ci dëkk bi ba pare toggam yi neex sell ba tax na nag dëkk bi képp ku bëggoon a lekk rek danga naan xaaral ma dem resto diw ndax toggam yi neex na restoom bi set na rafet na teg ci nee na mbokku internautes yi yàlla mu dara tawul resto bi di dox ñépp di jàmbat neexaayu lekk yi ñuy togg ci resto ba nee na yàlla def jëkkëru ndaw si daal di jékki-jékki ne dafa bëgg a dolli projet bi comme maanaam ni ngay defee dara mu réussir rek nga ne xaaral ma yokk sama loxo nee na jëkkëru ndaw si yor resto bi daan ne comme dëkk bi am na ñaari CM ak benn lycée day dem waxtaan ak autorité yi nekk ci école yooyu noonu comme ça bu ci nekk mu jëm faa ubbi cantine ñene jëkkër ji ñooñu nangu jëkkër ji am projet ak lycée bi ak ñaari seemi bu ci nekk mu dem tabax fa benn cantine bi mu fa tabaxee benn cantine nee na nag moom xale bu jigéen bi ci la ko jëkkëru ndaw si recruter moom ak yeneeni moroomam bi mu leen recruter mu ne leen léegi daal dama bëggoon sama jabar bu toggee yéen ñi ma recruter ñenn ñi dem ci lycée bi ñenn ñi dem ci ñeneen ñaari seemi léegi bu ko defee ngeen dem jaayi fa mais nee na jaayi bi ñuy jaayi ca lycée ba ak seemi du añ bi kese lañ fay jaay ak ndékki bi dañ caa boole waale pâtisserie aussi lu ci mel ni ay cake ay beñe yu neex du genre yooyu daal xeetu ñoom yu neex yooyu nee na mbokku internautes yi jëkkër ji ne leen léegi su ngeen xëyee da ngeen xëy si ci resto bi bala ngeen a dem jaayi école ay 9h bu ko defee ngeen ñëw teel a ñëw ngeen defar pâtisserie bi su ngeen paree ngeen xolli togg yi bu fekkee ceeb la ñuy togg ngeen xolli dëbb roof def lépp bu fekkee ndawal aussi ngeen raxas mariner léegi sama jabar moom bu ñëwee rek day taal léegi yéen bu ngeen jaayi jee le matin ndekki bi ak pâtisserie yi nga xam ne heure añ dafay daal di indi añ yi bu ko defee ngeen jaay fa élèves yi fay yendu nee na yàlla def ñu d'accord ci loolu mu daggal leen benn salaire ñoom ñëpp ñu nangu parce que projet bi mi ngi doog a démarrer nee na mbokku internautes yi bu ñu xëyee comme dab li leen waa ji wax dañuy ñëw bu dee ceeb ñu xool li roof raxas def yépp nga xam ne ndaw si day ñëw rek teg cin ñu defar pâtisserie bi kenn ku ci ne jël sa wàll nee na moom mi indi histoire bi nag moom ca lycée ba la daan jaayi jee comme ca lycée ba la daan jaayi jee nag nee na mu obligé moom 9h moom fu mu jotee day arrêté lim doon def jël wàllam ci pâtisserie bi ak ndékki yeeg yépp mu dem jubali ca cantine lycée ba toog di jaay nee na ñeneen ñi aussi suñu paree ñoom it ñu tasaaroo ci seemi di jaay ndékki bi de en attendant di xaar añ bi pare nee na comme moom nag moom kese moo daan dem ci lycée ba ñaari seemi ñi daan ànd ñaar la ñuy doon léegi waa ji ni jabaram comme kii moom kese mooy dem ca lycée ba te lycée bi dafa xaw a sori yow soo paree li ngay def dee ko fekk lycée ba nga koy seconde moo gën ndax moom kese la nee na nag temps en temps jabaru waa ji di pare la muy def ca resto bu mag ba ñëw fekk ko ca lycée ba ñoom ñaar ñu daal di bokk di jaayandoo tandis que ñaar ñee aussi ñeent ñee tamit kenn ku ci ne ñaar ñee ñu ngi sembee ñaar ñee ñu ngi sembee di jaay ñene mbokku internautes yi jabaru ndaw si nag nekkal la ko nit ku bëgg xaalis parce que nee na bi ñu commencé njaay mi dafa dox élèves yi bëgg seen pâtisserie bi bëgg seen añi bëgg seen ndekki nee na jaay bi daal dox tarkalla macha allah seem bi noonu moom mi nekk ci lycée bi noonu mais nee na yàlla dogal na moom mi nekk ci lycée bi nag vraiment da doon jaay nag moom nee na yàlla da ko wuy si woon
da doon jaay carrément mais nee na lan moo taxoon njaayam mi daawul woon feeñ à ce point parce que ndaw si dafa bëgg xaalis nee na parfois dañuy jaay moom ak ndaw si ba leket bi fees moom sax mooy jaay li ëpp parce que ndaw si ca resto ba lay des di jaay togg añi su toggee añi ba di ko indi ci lay ñëw fekk ko fa mais ndaw si day fekk mu jaay ndékki nee na ndékki bi daan na jaay ay 50 000 waaye musul woon a xam ne daan na jaay ay 50 000 lan moo tax musul woon a xam ne daan na jaay ay 50 000 ndax nee na ndekete yoo ndaw si dafa bokkoon nattu bëccëg am na ci bëccëg boo xamante ne 17 000 la am na ci bëccëg boo xamante ne 8 500 la nee na ndaw si su ñëwee fekk ko ca lycée ba day tibb 17 000 joxe tibbaat 8 500 joxe nee na nag bu ko defee suñu wàccee moom ca lycée ba ay 40 000 lay versé jëkkëru ndaw si waaye nee na jëkkëru ndaw si musu cee wax dafa jàppoon ne rek xëy na affaireu njaay la tey mu yéeg suba mu wàcc xam naa aussi yenn saa yi daan na ëpp ay 40 000 jëkkëru ndaw si daal di jàpp ne affaireu njaay la des fois mu yéeg des fois mu wàcc mais moom musul woon a xam ne sax doon na jaay sax lu ëpp 50 000 nee na yeneen ñaari jaaykat yi nekk tasaaroo ci ñaari seemi nee na ñooñu moom ci ndékki bi ku ci ne ci ñoom dangay wàccaale 20 000 waa seem bi nee na ñooñu 20 000 lañ daan wàccaale par jour moom mu daan wàccaale ay plus de 50 000 mais ndaw si lim ci daan jël bëccëg yooyu ay 17 500 ay 8 500 moo taxoon ay 40 000 la daan versé nee na mbokku internet di yàlla mu dara tëwul benn bis rek ndaw si tukki bi ndaw si amee fu mu dem nee na après moom mu des fa gérer njaayu lycée bi moom kese aka togg bi parce que après jëkkër ji ne leen comme moom dem na da ngeen ni dem jaay ndékki après ngeen ñëwaat togg bu ngeen toggee ba heure añ ngeen dem jaayiwaat añ bi nee na mujj gi ñuy def noonu comme ndaw si dafa amoon ci lu mu jàpp ma ne ko ca cey sama gaay xaaral ma guux ci tuuti café nee na mbokku internet yi bi ndaw si demee xam nga kon turu bi day fat nee na ndaw si dem ñu togg jaayi ndékki nee na heure ndékki bi rek waxul añ bi de moom xale bu jigéen bi nee na mu wàccaale plus de 50 000 heure ndékki bi nee na bi mu wàccaalee plus de 50 000 heure ndékki seemi ñaari seemi ñoom tamit jour boobu ñu wàccaale plus de 20 000 francs ça veut dire que kon même seemi ndaw si da ci daan tibb ñoom tamit seen versement dépassé 20 000 francs yi ñu doon wàccaale heure ndékki nee na mbokku internet yi moom nag xamu ci dara mu jaay ndékki ba pare calculer xaalis bi affaire bi ëpp na sax jour boobu 50 000 nee na mu dem versé jëkkëru ndaw si te heure añ jotagul nee na jëkkëru ndaw si daan ne waa yow tey lii nga jaay tey moom sa njaay bi yéeg na di mu ne ko jaay bi kay tey daa yéeg moom nag xamul woon parce que ndaw si moo doon jël xaalis bi versé jëkkëram nee na mbokku internet yi ndaw si mu continuer di def noonu chaque jour njaay bi di gën a yéeg kon xanaa léegi leer na ne ndaw si lim ci doon tibb moo tax xaalis bi doon wàcc mais jëkkër ji moom il a compris que ne ndekete jabar ji moo taxoon chiffre bi di wàcc waaye ba jabar ji nekku fi xale yi ñoom ñu ngi versé normal nee na jëkkëru ndaw si nag daal di kontaan ci moom ne ko vraiment njaay bi dox na añ bi ndékki bi day génn añ bi day génn nee na mujj gi daal ñoom suñu wàccee ñoom ñooñu noonu waa lycée baak waa semba bu ñu dajaloowee daan nañu versé jëkkëru ndaw si plus de 100 et quelques mille par jour te nee na ndaw si da daan tax affaire bi daawul mot loolu ñeneen nag jëkkër ji kontaan ni leen léegi dinaa leen yokkal seen salaire bi mu ne dina leen yokkal nee na fem tombeeg jabar ji ñibbisi nee na jabar ji bañ ne kenn du leen yokkal maanaam daal siisu nee na mbokku internet di ñoom tamit suñu jaayi jee wàcc ñëwaat jaay nañu añ jaay nañu ndékki ba 14 heures nit ñi añ ba pare élèves yi añ ñu ñibbi
dellu ca resto ba delloo bagage yi nee na buñ fa fekkee ndabi dañuy dem seen yoon duñu raxas ndabi parce que nag affaire bi dafa metti da ngay teel a yeewu ñëw defar pâtisserie defar ndékki bi dem jaayi ko te bi ndaw si tukkee sax mujj gi añ bi ñoo ko doon togg bi ndaw si ñibbi siwaatee nag la ñuy toog di xaar ndaw si mu indi añ bi ñuy jaay nee na biñ fay wàcc ndab yi nee na jëkkëru ndaw si ni leen yéen du ngeen raxas ndab yi da ngeen di wàcc ci école yi rek après ngeen dem seen yoon wàcc nee na ñoom tamit ñu ne ko ñun mënuñoo raxas parce que déjà yaa ngi nii liggéey bi dafa metti nga ne dag ñuy yokkal salaire sa jabar bañ beneen bi aussi mënuñoo daal raxas parce que dafay metti ci ñun nee na waa ji ni leen léegi garaawul pour ndab yi dinaa leen tegal ku ne 5000 maanaam raxas ndab bi 5000 laa leen ciy fay tegal leen ko ci seen salaire léegi xale bi ñu fiy bàyyi ngeen fiy bàyyi muy raxas àttanul ndabu resto ndax day metti ci moom beneen bi xale la day jàng parce que nee na boobu jëkkër ji dañ koo mayoon benn xale mu yar ko xale boobu nag moo daan raxas ñoom bu ñu bañaan a raxas nee na waa ji ni leen xale bii mënul raxas benn day jàngi ñaar ndabi resto dafa bëri ci moom xale la léegi dinaa leen tegal ku ne 5000 bu ngeen wàccee ngeen raxas ndabi dooga ñibbi nee na ñu d'accord ak waa ji mais nee na 5000 bi rek ndaw si dafa siisu woon bañ ne moom duñ leen tegal 5000 bi nee na mbokku internet di après ndaw si ñibbisi waat ndaw si ñibbisi waatee ndaw si commencé waat di tibb ci xaalis bi di tibb nee na ñoom nag affaire bi naqari na leen parce que ngay liggéey nit ki di tibb waa ji bu gàttee xel mun na jàpp ne ñoom parfois ñoom it dañ ciy tibb mais nee na diggante jëkkër ak jabar boole daal ñoom mënuñu ko woon mais ñu bàyyi noonu rek mu sedd nee na mbokku internet di ñu continuer di jaay nee na ndekete yoo am na beneen coow buy ñëwaat bu nar a këpp seen kaw nee na mbokku internet di ñoom daal bi ñu continuer di jaay ñu jékki-jékki jëkkër ji daal di xam ne amaana kon li mu soupçonné ne jabaram mooy tibb dëgg la nee na jëkkër ji daal ne jabar ji léegi bàyyil togg bi bàyyil xale yi di togg yow demal nga ndugg soo nduggee nga bàyyi xale yi togg léegi bu ko defee yow yemal ci ndugg rek maanaam jëkkër ji daf ko bëggoon a écarter njaay mi pour ndaw si bàyyi tibb yi muy tibb nee na nag bi ko jëkkër ji bëggee écarter njaay mi pour bàyyi tibb yi muy tibb nee na jëkkër ji ne ko léegi deel nduggal resto bi rek soo nduggee bàyyil xale yi togg nee na ndaw si ne waaw boole wu ci wax de nee na ndekete yoo xam naa ndaw si danaan ko moom bu ma mënul tibb fee rek mën a tibb fee nee na mujj gi mbokku internet di ndaw si bu nduggi jee ndugg mi dara du mot ndaw si ndugg bu bon lay ndugg ñëw tegal leen nee na bu ko defee ñu xool ndugg mi ne ko waa lii matul lii amul nee na ndaw si ne leen toggee leen ko noonu dëkk bi dafa metti nee na ñu wax jëm kaw jëm suuf ndaw si ne leen toggee leen ko noonu nee na nag nañ waxante dëgg bëgg nañoo wax jëkkëram ni ko kii de nduggom bi du mot waaye tamit dañuy bañ a dugg ci diggante jëkkër ak jabar nee na mujj gi ñuy togg noonu nee na mbokku internet di ñu koy togg noonu nee na nag xam nga nag togg nag bu matul du neex nee na mujj gi togg resto bi neexatul nee na suñu demee jaayi yéena ma gën a xam jikkoy élèves yi nga xam ne dañoo saboote ba génn boîte vocale nee na bu ñu demee jaayi élèves yi di leen saboote naan leen waa yéen moom léegi yàq ngeen seen loxo lii lan la nii seen togg yi naqari li yéen ngeen neexoon ba ñëpp di njëkkante seeni togg seen togg yi di leen saboote nee na nag affaire bi naqari na leen mais mënuñoo boole ndaw si ak jëkkëram parce que diggante jëkkër ak jabar la mbokku internet di nee na mujj gi élèves yi di leen daw ñenn ñi nga xam ne ndeysaan ñoom am ak ñàkk la ñu yemale bu ñu ñëwee jënd lekk ñi nga xamante ne ñoom dañoo fuuy naan leen moo man de jëndeetuma ak yéen léegi moom seen lekk yi neexul ñu ne première dellu ginnaaw a ngi noonu mbokku internet di xale bu jigéen nee na ñu jàpp ne fa la yem nee na beneen coow ñëw këppwaat seen kaw xaaral ma guuxaat ci tuuti café nee na ban coow moo këppwaat seen kaw nee na ndekete yoo mairie école ba maanaam mairie dëkk ba mairie nga xamante ne dañoo ñëwoon di jaay si ci buntu lycée bi ak buntu CM yi bu ko defee autorité école bi ni leen bu leen dugg ci école bi toog leen ci buntu bi su xale yi génnee ñëw fekk leen ci buntu école bi jënd
léegi njaatigéem bi réussir moom am kanting ci biir école bi ak ci biir lycée bi ak ci biir CM yi ndekete booba loolu naqari na maire yi te njaatigéem bi moyen yi mu am maire yi amuñu ko beneen bi maire yi ñoom ñoo yor seen kër yi parce que bu leen fàtte ne maire yiy toog ci en général maire yiy toog ci buntu école yi di jaay ñoom ñooy joxe dépense seen kër yi léegi njaatigéem bi ñëw na te dëkk bi ñaari CM la am benn lycée mais njaatigéem bi ñëw na ubbi na kanting ci ñaari CM yépp ak ci lycée bi léegi xanaa kon njaatigéem bi day wàññi clientèlu maire yi avant togg yi di commencer naqari nee na maire yi gisatuñu kenn njaatigéem bi fa la élèves yépp di yem ci kanting bi ci biir école bi nangootuñu sax génn ci biti nee na maire yi nag loolu naqari leen nee na maire yi daal di dajaloo def seen délégation dem ci maire de la ville bi maanaam maireu dëkk ba nee na bi ñu demee ci maire de la ville bi ni ko monsieur le maire ñun dey ay njaboot lañu dëkk bi ñaari CM ñoo fi ne ak benn lycée ñu ci doon suturlu di indi suñuy marchandise principalu ñaari CM ne ñu nañ yem ci buntu bi ñu yem ci buntu bi ñeneen suñu yeneen naataangoo yay jaayi ca lycée ba proviseur bi ne leen yem leen ci buntu bi ñu yem ci buntu ba léegi nag am na ndaw soo xamante ne ak jëkkëram di ñu jaay ne dañoo yor resto bu ngand fii ci dëkk bi jaay ñu doole ba ñëw bu ci nekk ñu ubbi fa kanting ba léegi gisatuñu client nu ñu xëysee ak suñuy marchandise noonu la ñuy ñibbee kenn du ne ñu ndong sax dañoo bëggoon nag nga wax ci ñetti kanting yépp génn ci biti bu dee dañoo ñeme ba mën concurrence pourquoi ñuy bàyyi jaaykat yi ci biti ñoom ñuy dugg ci biir nañu génne seen kanting yi ñu daaj ko ci buntu CM bi ak buntu lycée bi ñu xool su boobaa bu élèves yi génnee yem ci seen bos yem ci suñu bos ndax ñoom dinañ gagné clientèle bi yépp waaye bu fekkee ñoom dañoo dugg ci biir ñun ñu toog ci biti élèves yi bu ñu génnee rek ci cours bi la ñuy yem jënd li ñuy jënd dem nee na mbokku internaute bi maire yi kalaamee nee na après ñu convoqué njaatigéem bi maire de la ville bi convoqué njaatigéem bi maanaam maire yi dëkk ba dem ci maire de la ville ma ne ko cey maire léegi maire de la ville bi convoqué njaatigéem bi nee na njaatigéem bi dem nee na maire bi ni ko soxna si jàmm santeeg moom ne ko yow dafa am maanaam maire yi dëkk bi dañ fee def délégation ñëw kalaame ma ak yow ni ma dang leen a jaay doole ñëw dugg ci CM bi ubbi fa kanting dugg ca lycée ba ubbi fa kanting ñaari CM yépp nag te ñoom dañ leen a wax bu ñu dugg ci biir ñoom ci biti lañ leen yem yéen ngeen jaay leen doole ngeen ñëw autorité école yi dugal leen ci biir ba ñoom mënatuñoo sax am lu ñu dépensoo nee na njaatigéem bi daal ne monsieur le maire pourtant man de defuma ko pour concurrent leen dama def rek comme ca marché ba marché lu muy rëy rëy kenn ku ne sa wërsëg ngay wàccaale man amaana tey kanting yi ma ubbi ci biir école yi am na élèves yoo xamante ne sama palaatu ceeb li muy jar amuñu ko kon dañuy obligé génn ci biti jëndeek ñoom loolu seen wërsëg la man tamit ñi mën a am li sama palaatu ceeb di jar ñëw ci man noonu laa ko jàppee woon beneen bi aussi ubbiwuma kanting rek pour nii ndax man sama ñetti kanting yépp mooy ñaari CM ak benn lycée bi bu ci ne chaque jour que je fais dangay may fukki élèves ndekki maanaam dañoo sélectionné élèves yi nga xamante ne xam nañ ne seen loxo jotul seen ginnaaw ndax des fois da ngay gis élève boo xam ne day ànd ak ay moroomam yi jënd du jënd nee na njaatigéem bi wax loolu monsieur le maire nee na bi ñu demee ba seetlu loolu xam ne da ngay gis ay élèves yoo xam ne dañuy groupé moroomam yi jënd moom mu taxaw naan non baax na xiifuma nga xam ne xiif na dafa yorul nee na njaatigéem bi ni dañoo sélectionné élèves yooyu biñ leen sélectionné dañoo bëri nag mais dañuy jël fukki élèves ñu may leen ndekki pendant 1 mois su motee 1 mois ñu changé fukki élèves yooyu jëlaat yeneen fukki élèves may leen ndekki pendant 1 mois ba tour bi dajaat ñu commencé waat ci premier groupe bi nee na njaatigéem bi wax loolu maire bi njaatigéem bi ne ko te nag
du ci ñetti école yépp nag ñetti école yépp benn bu ci ne chaque jour di nga may fukki élève ndékki fukki élève añ pendant 1 mois. Après groupe boobu pause nga jëlaat beneen groupe ba ñu daj nga commencé waat à 0 nee na njaatigéem bi ne yemu ca dañoo def chaque fin du mois dañuy verser 3000 francs ci ñetti école yépp pour participer ci keesu école bi ñuy jàppale élèves yi nga xamante ne duñu am transport chaque jour dañuy bëgg di jàng si duñu am transport dañuy dox des kilomètres pour ñëw ci école bi dañuy participer aussi chaque fin du mois 3000 dugal ko ci kees gi pour ñu koy may xale yooyu ñu koy defee paas di ñëw di jàng si nee na monsieur le maire bi ne ko wax dëgg fa yàlla bu dee loolu ngay def dey yaa ngi participer ci développement bi te nag comme yaa ngi def lu baax loolu aussi mënuma laa génne ci école yi kon continuer nga jaay nee na mu njaatigéem bi continuer di jaay nee na nag maire yi dëkk ba yëg nañ ne monsieur le maire convoqué na ko dem na wuy ji monsieur le maire la mu fa jëlee ñu ngi toog di xaar résultat léegi ñëw na gisuñu mu dajji kantin yi gisuñu mu tëj kantin yi nee na maire yi dëkk ba daan ne kon kii dafa dem maire bi nangu koo génne école yi nee na maire yi nag daal di ne nag day yomb moom yàlla may na ko resto bu ngand ci biir dëkk bi ñëpp di jëndee ji ca resto ba nañu bàyyeeg école yi mu ne duñu bàyyeeg école yi nee na maire yi daal ne comme dem nañu ci kilifa dëkk bi kalaame ko sottiwul ñoom nañu dugg ci wàllum mystique nee na mbokku internet yi maire yi commencé nag di dugg ci wàllum mystique di leen mystique xale bu jigéen bi nee na ku daan wàccaale ndékki kese 50 000 par jour añ bi ñëwagul de xale bu jigéen bi nee na dem na ba mujj gi 8500 mënu koo wàccaale par jour añ ndékki nag ak añ su calculer lépp du mot 8500 nee na élèves yi di leen romb nii triboor ak mbaboor boole kook ndaw si tamit mi ngi kottu dépense bi ndax léegi nduggi rek lay def du leen jox ñu togg lu mot élèves yi di leen saboote xaalis bi di wàññeeku mujj gi ñu dem ba duñu wàccaale moom ma nekkoon ca lycée ba moo doon wàccaale 50 000 mujj gi moom mënatu la sax am 20 000 ya ñee di am 8500 lay am nee na ñu commencé nag sentir ne affaire mystique dugg na ci biir nee na mbokk internet yi njaatige bu góor bi ñëw ni leen resto yi wàcc na trop laa ila ndékki 50 000 ba añ ak ndékki léegi 8500 wax dëgg fa yàlla salaire yi faaw ñu wàññi ko moom xale bu jigéen bi nag nee na mu daal di ne njaatige bu góor bi man dey wax dëgg fa yàlla li ngeen may fay matul dara su ngeen ko wàññee du ma arrangé kon bàyyi leen ma bàyyi nee na moom mu daal di bàyyi léegi moom bi mu bàyyee yeneen collègue am yi ne ñoom bàyyi wuñu parce que xam nga rek dëkk bi dafa metti nee na ñooñu continuer nee na moom mu bàyyi définitivement nee na fekk avant muy bàyyi ndaw si da daan ñëw naan leen xaaral ma wàññil leen xaalis bi ci leket gi temps ya njaay mi doxee tibb genn wàllu xaalis bi yëpp yóbbu nee na ba pare te ndaw si bu daan wàññi xaalis bi da daan filmer leket yi maanaam ndaw si da leen doon def affaire dëmm rey la jaale la filmer leket yi wàññi xaalis bi après bu ëllëgee xam naa bu jëkkëram ne leket yi ni mu bëree te lañ ma versé bëriwul mu mën ni ko pourtant xoola filmer naa ko sax leket yi daa bëri woon xaalis maanaam daal mel ni ku leen bëgg a jiiñ affaire bi far yàlla nag ñu bëgg a wàññi salaire am moom nee na mu bàyyi léegi bi mu bàyyee xale yu jigéen ñi des fa nee na mu daal di toog nee na yàlla mu dara tëwul ci biir li mu bàyyi de benn bis rek ndeysaan nee na mu tëdd gént njaatige bi tiim leketu xaalis maanaam xaalis bi nga xamante ne njaatige bi xam naa nag moom mu jàpp ne comme ni njaatige bi doon ñëwee ci resto bi tiim leketu xaalis bi di tibb rek moom mu jàpp ne xam naa looloo des ci xelam moo tax mu géntu ko waaye nee na ndekete am na gént yoo xam ne bu ko kenn sàgganee ñu ne mu tëdd gént njaatige bi tiim leketu xaalis mais leketu xaalis bi mu tiim te leket bi ñuy jaayee de nee na leket googoo feeñ ci gént gi nee na bi mu tiimee leketu xaalis bi ñu ngi ko gasal benn bàmmeel ci wetam njaatige bi toog ci wetu bàmmeel bi tiim leketu xaalis bi mbokku internet yi nee na bi mu tiitee ci ay nelaw mu ne man lii tey ma kaa wax sama njaatige bi gént bi garaaw na de
sama njaatige bi bëgg na xaalis gént naa mu tiim leketu xaalis mais mi ngi dend ak bàmmeel boo xamante ne ñu ngi naan ma ci gént gi bàmmeel bii moo ko moom tey mag kaa wax te ñëpp xam nañ ne sama njaatige bi mairie dëkk bi dañ koo jógal parce que nee nañu dafa faqale mi ngeeg restoom bu mag ci biir dëkk bi ñëpp di ko coow ñoom amuñu fu ñu jaayee fu dul ci sem bi ak lycée yi na leen ko bàyyeel moo gën muy xëccoowaat ak ñoom ay client te mënaluñ ko dara nee na maire yeeg ñëpp samp njaatigéem bi làmmiñ mais njaatigéem bi moom yëgalu ko yaramam ndax bëgge xaalis malgré yëf yaa ngi def effet resto yaa ngi wàññeeku kanti ngi doxatul njaatigéem bi moom lijjantiwul loolu nee na bi mu ko géntee nag mu ragal parce que am na ñoo xamante ne soo leen waxee affaire de gént yooyu dañuy jàpp ne yow sa wàllu bopp danga leen di tiital ak danga leen di yàqal ak yooyu nee na waxul te boobu bàyyi na nee na yàlla mu dara tëwul benn bis mu génn mu taseeg ancien collègue mi maay ñi mu doon jaayandool ñi daan dem ci seemi nee na mu nuyu leen waaye yéen na ngeen def yéen a ngi si jàmm ñooñu fay ko nee na mu ne leen naka njaay mi yéen a ngi ci kawam rek nee na ñooñu ne ko moo ñun de banañu mu ne bàyyi nee na ñooñu ne ko resto yu doxatul ñu toog ñaari weer fayuñu ñu kanti ngi tëj na lycée ba tëj na yow lycée ba nga doon jaayee tëj nañ ko ñaari seemi tëj nañ ko ñaari weer ñu ameel ñu salaire fayuñu ñu bàyyi nañu nee na kenn ki daan ne man dey woowaat nañ ma sax fay ma sama salaire keneen ki ne waa man mujjee nañ maa fay waaye woowaat nañ ma naa ñëw liggéey ma ne leen baax na comme ñu ngi commencé di fay tey di toog suba nee na mu daal di ne ci xelam sama njaatige bi de daa dëgër bopp waaye maire yi moom dañ koo jógal carrément te nanguwu koo dégg nee na mbokku internet di mujj gi ñu daal di tëj ñetti kanting yépp nee na nag malgré ñetti kanting yi tëj na mairie dëkk ba bàyyiwuñu maanaam ñu ngi xalaat à tout moment comme kanting yi dafa tëj rek mais ñu ngi ci biir école yi njaatigéem bi mun na ñëwaat tijji ko nee na maire yi continuer nekk ci mystique bi di mystique njaatigéem bi nee na ba ci moom sax avant muy bàyyi doon na sentir ay affaire yoo xamante ne nee na looloo gën a tax sax biñ ne dañuy wàññi salaire am mu bàyyi mbokku internet yi nee na yàlla mu dara tëwul comme ñoom ñëpp ñoo bokku dëkk nee na benn bis mu tasewaat ak njaatige bi ñoom ñëpp ñu toog di waxtaan nee na njaatige bi daan ne man dey dama seetlu ji woon temps yële ci ginnaaw waaye dañ ma tuddal turu benn maire buy jaayee ci buntu lycée ba ñu ne ma moom ak ay naataangoom ñu ngi sa kaw nee na bi njaatigéem bi waxee loolu rek nee na moom it ci bëgg a jàppale njaatigéem bi de mu bëgg a wax njaatigéem bi gént gi mu géntoon nee na mu daan ne ko yow kay dangaa war a jóg ci sa bopp parce que xam naa ne ñii de nee na avant muy eggale ñii pour wax ko gént gi mu gént rek nee na njaatige bi fël gémmiñam daane ko yowee dimbali ma xamaloo ma dara yàkkate wax ja te ndeysaan nee na lii sax moo gënoon a tax mu ragal koo wax gént gi nee na njaatige bi fël gémmiñam naan ko xamaloo ma dara yàkkate wax ja nee na daal rëyal ko ñii dañ maa mënal dara nee na jàndi ko te ndeysaan da ko doon prévenir parce que am na gént yoo xamante ne du gént day mel ni janeer la wala luñ la won la nee na moom it ba njaatige ba fëlee gémmiñam nee na mu noppi ca eggalewul wax ja mu bàyyi ko toog di ko seetaan ndax yow yaa ngi doon jaay sa resto bu dox yow say cantine tëj na te resto bi aussi nee na mujj gi resto bu doxoon ba ca biir dëkk ba nga xam ne laalewul sax ak lycée bi nee na mujj gi même resto bi nit ñi ñëwatuñu nee na mu bëggoon a wax njaatige bi lu mu gént pour njaatige bi gën a defaru nee na njaatige bi fël gémmiñam nee na moom it mu noppi mbokku internet yi jàpp njàmburam ma ne ko ca cey nee na benn bis rek mu toog këram di fóot nee na moom daal fi mu toog këram di fóot rek nee na yaayam fekk ko fa daan ne ko diw mu ne naam nee na yaay ji ni ko waa yow diw xam nga ku gaañu nee na mu ne ko yaay nan laay xamee ku gaañu maa ngi toog fii di fóot sama fóot nee na yaay ji ne ko sa njaatige bu jigéen bi dee gaañu daa ilaha illallah rek nee na xelam ne yar ca gént ga na mu ko génte woon mu tiim leketu xaalis bi ak bàmmeel bañ ko gasaloon ci wetam nee na mu daan ne waa yaay diw moom lii gaaw na di lu ko rey dafa feebaroon wala lan nee na yaay ji ne ko déedéet waaye dafa ëmboon doon am doom tension ba yéeg mbokku internet di jigéen yu ndaw yi fëgg leen seeni nopp nee na bi yaay ji waxee loolu nee na mu jaaxle nag xel mi tamit dem ca gént ga
ak ni ko njaatige bi waxee woon man de seetlu ji naa ñu ne ma maire yi dëkk bi dañoo ñu ngi ci sama kaw surtout maire diw nee na njaatige bi tudd si benn maire ñu ne nee na njaatige bi ne surtout maire diw nee na ñu moo jiite délégation ne nekk bi ñu nekk sama kaw mu bëggoon ko wax li mu gënte far njaatige bi fël gémmiñam ba ni mu déggee ne njaatige bi gaañu na nee na mbokku internet di ndeysaan mu fóot ba pare mu sangu sol ay yére mu ne yaay toogaay amul comme dafa fekkoon mu sumb ba pare moo tax ma eggale waaye sama njaatige bi kay faaw ma dem ci dëjëm bi nag nee na mu daal di sol ay yéreem dem ca dëj ba nee na mbokku internet di ba mu demee sa dëj ba ci mu ne nit a garaaw nee na gis nga maire bi njaatigeem bi tuddoon daan ne seet bi nee nañ ko maire bii maanaam amaana sax sëriñ bi tuddul maire bi mais da koo jox ni maire bi mel da koo décriral ni maire bi mel ba nee na bi njaatigéem bi expliqué la njaatigéem bi daane sëriñ bi ni mu ma décrire maire bi du kenn ku dul maire diw ndax maire diw rek moo fa mel noonu nee na bi mu demee si dëju njaatige bi maire bi ko njaatige bi waxoon maire diw moo jiite délégation nekk ci sama kaw nee na maire boobu la fekk mu jiite mbana toogu dëj bi nee na dane tëll si dëj bi rek yem ci maire bi gàddu ay mat ñëw di xamb ci mbana dëj yi nee na maire bi di jaagari nee na waa dëj bi nag mënuñu xam waaye moom xam na nee na maire bi di jaagari mbana bu ne mu géré ko naan def leen lii nee na au fond da ngay xam ne maire bi dafa kontaan mais mënul manifester mbégteem ci dëj bi waaye moom mi xam histoire bi fa mu jóge xam na ne maire bi tey kontaan na ka nga doon xeex yóbbu ko ci ay sëriñ mu génn àddina nga ñëw nga ne dangaa géré ay mbana dëjëm mu ne Sénégal garaaw na nee na mu toog di xool maire bi rek nee na nag ñi xamul la xaj ba mbow ku xamul waaye moom xam na nee na mu jàkkaarloog maire bi di ko bàyyi xel nee na maire bi ni ci dëj bi di jaagari di organiser déet defee leen ko nii ngay xam ne kii dëj bi dara safu ko au contraire dafa bëgg nee na ndeysaan moom nag yëf yi metti ko parce que tey ñi la mystique amaana dëgg la yàlla mooy reye waaye seen loxo moom xam naa ne dugg na ca tey ñoo ñëw ci sa dëj di jaagari di xam ba ay matt di dem ak ku ñëw ñu naan ndeysaan gis nga kay diw kay nit ku baax la te barki Dembo Njaay ñoom ñëpp ñu lay doon fexeel pour monsieur le maire déjjati la far monsieur le maire bàyyi la ñu jóg ci affaire mystique ñu ne Sénégal doy na waar nee na mbokku internaute bi ko loolu naqaree nee na ci dëj bi mu gisante waat ak benn collègue am maanaam ñi doon jaayee ci seem bi mu ne leen cey diw bëggoon naa kaa wax na jóg ci boppam de waaye xam naa rek booba gaay yi jekku nañ ko lu gaay buñ la jekkoom da ngay xabtalu rek nee na collègue am boobu ne ko ay diw maire yi ne ci dëj bi nii may wax kenn ki di xam ba mat ak di def ñii yow mal xiyaam dina metti nee na kooku ne ko xam nga nuñ ma def bi sama njaatige bi suñu njaatige bi mu ñëwatul ci école yi di jaay nee na benn bis yàlla may ma fond ma ne xaaral ma togg samay toggi bopp su ma demee ma dem toog ci wetu cantine bi ci biir ma jaay comme ñëpp xamee nañ ma maa doon jaay ci cantine seem bi nee na collègue am bi ne ko man daal ma yenu sama njaay teg ci moto ñëw ba ci buntu CM bi di wàcc moto bi rek maire yi jóg ñoom ñëpp ñu jóg cercle ma ak moto bi ne ma doo fi jaayee waaw fii ngeen nekkoon ubbi seen cantine jaayatuñu amatuñu lu ñu joxe dépense ngeen fattuñu ngeen dem nag ba cantine yi tëj may wax yow moom nga ñëw gàddu say njaay ni da ngay dugg ci biir sem bi doo dugg nee na mujj gi mu defar ne maire yi dañuy kaf nee na xale bu jigéen bi ne ko maire yi dem gàddu ci ay yat ñii ma ne dafa mel ni daal ñoom dañ maa préparé loon ñenn ñi daw dugg seen kër yi mooy ñi seen kër yi jege sem bi gàddu ji ay peel ñii ay kuur ñu wër ma man seen moroomu doom ci kaw moto bi ñu ne ma duma dugg waaw fatt ngeen ñu lu ñu bëgg a jaay ngeen jaay ko nee na mujj gi kii bi la ñu woo principalu sem bi la ñu woo kooku ne leen lan la nee na ñu ne ko du dugg waaw ñii dañ ñoo fatt léegi cantine yi tëj na ñu ne kon ñoom dañuy ñëw jaayal seen bopp du ñu dugg nee na principal bi ne leen bàyyi leen ko mu dugg yéen da ngeen di jaay élèves yi ñoo moom seen tànk moom seen xaalis bu duggee aussi
bu élèves yi bu ñu bëggul jaayam dañ koy romb ñëw fekk si leen ba si bunt bi loolu kay amul problème ku jigéen ku ndaw kii ay maire yu toll ni yéen ñëpp ngeen wër ko ak ay yat ndax jaay kese. ñu ne mujj gi principal bi xam naa bëgg ko woon a dugal sax mais injustice bi ko maire yi def moo tax principal bi ñëw ni ko dugal. nee na mu dugg daal di jaay. nee na ancien collègue am bi nettali ko lii ne ko tey lii lañ ma def après man mujj gi sax jour boobu laa bàyyi ba ma jaayee jour boobu ba wàcc laa ne lii dara jaru ko mairie su ma bàyyiwul dinañ jël sama bakkan ni ma ko xalaatee woon gis nga tey sama njaatige bi mi ngi nii génn àddina ñu ñëw ci dëjëm di xam ba di toogu di jaagari te li ko dal nii amaana génnewuma leen ci dëgg la nag yàlla moom bu ci àndul woon du am waaye seen loxo jógu ci. nee na mbokku internet yi ci la bawee àddina moom xale bu jigéen bi mu ne nag li ko gën a metti après dese njaatige bi ndeysaan nee na dafa mus a génnaat seen kër rombu resto njaatige bi nee na resto bi ñu jël ko jox ko keneen xam naa jëkkër ji moo ko jox keneen nee na keneen ki ko yor defaraat resto bi defaat ci nee na ba resto bi mel ni resto 5 étoiles nee na lamp yañ fa defaat nag foo natt taaraay bi rek su lamp yi tàkkee resto bi guddi taar bi dépassé na ko nee na ndeysaan mu romb fa rek nee na xol bi tooy nee na mu ne ci yàlla xoola sama njaatige bi ni mu sonnee woon ci restoom bi rey ci boppam fatigué ci investir ci tey anamu mi ngi nii dee ñu jox ko keneen ndax lan amaana su dee moon ci restoom bi bañ a dem laal CM ak lycée bi kon tey mairie duñ ko songu ba lii am nee na mu ne waat waaye nag xëy na yàlla moo dikk ki dogalam nee na nag lu tax mu partagé émission bi muy wax jéeg yu ndaw yi nga xamante ne ñu ngi jaay seenu njaay mu dox nañu moytu bépp place boo xamante ne ay maire fa daje di jaay ndax maire yi ñoom li ñuy wax mooy ci la ñuy joxe dépense seen doomi ci lañ leen di jëndal ay kaye yow yàlla may na la ngay jéeg bu ndaw am nga sa réseau bu dox jaayal fa nga doon jaayee nga bàyyi leen ñoom fa ñuy jaayee nee na moom nag lim ci jàngatee mooy doylu amaana njaatigéem bi yàlla na ko yàlla yërëm moom ak jëkkëram bu ñu doylu woon comme ñoom am nañu réseau bu ngand ca dëkk ba ñëpp xamee leen réseau bi mënoon nañoo bañ a dem di ubbi ay cantine ci biir seem yeeg lycée ba di yàqal mairie seen njaay ba tey mairie gis ngeen ndaw si mujjee nee na daal ci la tiré leçon mu xam ne nit boo amee lu kenn maanaam tey jii boo dëkkee ci dëkk yàlla may la lu mayul kenn nga am réseau boo xamante ne kenn amu ko fa yem ca yow yaa ngi ci sa réseau yàlla di la may xéewal nee na ndaw si yàlla na ko yàlla yërëm waaye nee na ndaw si daf ci daan boole avant muy dem di ubbi cantine ca kii ba ca lycée ba ak ñaari seemi nee na ndaw si daf ci daan boole naan laay sama réseau bi damay am bénéfice plus de 50 000 par jour di ko wax ci biir mbooloo mbokku internet di xale bu jigéen bi nee na te loolu kenn du ko def ndax am na ñoo xamante ne xeebuñu dërëm juróomi dërëm boo koy gagné par jour naqari na leen yow ngay gagné plus de 50 000 par jour ngay toog di ko tiitaroo nee na nag mu tiré ci leçon yu bari njaatige bi doon na tiitaroo lam daan gagné ci resto ba doyatu ko mu dem ubbi cantine maire ya nag ni ko yemal ci sa resto nii nga def resto bu am ci dëkk bi daaneel nga ko léegi ñun ñi nga xamante ne ci école bi la ñuy suturloo nga ñëw nga ne dooñu fi bàyyi ba tey njaatigéem bi deena ute ko ci projet boo xamante ne njaatigéem bi moo ko bâtir ba mu toll fii mu toll tey mu ne nag muy sàkku bépp jaaykat boo amee sa projet mu dox doylu ca bul naan wala boog boo bëggee mu yaatu boo koy ubbi bul ko ubbi foo xamante ne ay nit dañ faa toog di jaay parce que ñooñu boo leen daanelee duñ la ca bàyyi mbokku internet yi c'est ça le Sénégal dañ lay mystique dañ lay yéene dee nga dee ñu ñëw ci sa dëj di amee wax ja nag comme xam bu matt yaag mi ngi noonu moo tax li xale bu jigéen bi wax rek des fois doylu da cee baax soo amee dara mu dox yem ca même su dee da ngay bëgg a yaatal parce que am nga droit yaatal quand même bàyyil fu ay ñeneen toog bu fa laal bu fa jege parce que boo fa laalee jege fa rek dañ yow déjà suñ la gisee nga fay ñëw rek menace nga pour ñoom parce que kenn ku ne ak lu la yàlla may imagine toi nga am réseau boo xamante ne dëkk ba am na dëkk yoo xamante ne rëyuñu loolu laa doon tooñee debbo démb ma naan ko debbo
Ngaay du région du kii du village du ville nu xaw ma nu ma ko mën a expliquer genre dëkk yooyu comme ay Pout ak ay Tiwaawoon xam nga motuñu région mais aussi duñu ay village waa genre dëkk yooyu la motuñu région mais aussi ëpp nañu village léegi yow nga dëkk ci dëkk boobu xam nga yàlla may la nga am resto bu dox ñëpp xam ko léegi yow yamal ca resto ba rek jaay ñiy jëndee resto añ maire yi nga xamante ne dëkk ba ñaari seema fa nekk ak benn lycée amul leneen amaana marché bi ngandul ndax genre dëkk yooyu en général région yi ñu jege ci région yooyu la ñuy ndugg jee marché yu mag a mag yi kon maire yi amuñu foofu fu ñu fa jaayee fudul seem ba ak lycée ba nga bakkook ñoom mais soo bëggee raafal resto ya ca dëkk ba bëgg a raafal seem ba ak lycée ba fa maire yi di jaayee maire yi duñ ko nangu dañ naan yow déjà menace nga ci dëkk bi ndax resto yëpp daaneel nga leen ba pare nga bëgg a ñëwaat si ñoom fa ñuy suturloo nga daaneel leen bu ñu amul ngëm yàlla tuuti mooy loolu mooy li xale bu jigéen bi wax dëgg la moo tax mu ci alerte bépp jaaykat rek ngeen moytu parce que Sénégal léegi foofu la toolu de te li mu wax nii dëgg la de man yàgg naa gis geeru jaaykatu école yi nga ilaha illallah maire yi jaay ci école yi ay seen geera miti gisa bu la yàlla mayee yow xale yi wuy si la tey nga dee te nag loolu kenn mënu ci dara man maa ngi fàttaliku collège bi ma doon jàngee amoon na benn femme bu fa daan indi beñe yu neex yoo xam ne la ilaha beñe yi dafa neex beñe yooyu dala daan jaral bañ a ndékki jël sa xaalisu ndékki di xaar ndaw si indi beñe yi pour nga jënd ndaw si set na beñe mi neex na siwo bam ko daan def da kay joos dafa joos siwo bi ba siwo bi daanaka danga naan léegi siwo bi jeex ndax set léegi kooku beñe mi da nga koy xewal da ngay am envie jënd mujj gi dañ daan kott suñu xaalisu ndékki pour jënd beñe mais ndaw si dañoo jékki-jékki rek gisatuñ ko geeru jaaykatu école dafa yàgg de gis nga bu la élèves yi wuyisee te élèves yi ñoom wax naa leen élèves yëpp la képp ku jaar ci élève xam nga caprice su élève dañoo bëri caprice mën a sabootem réew bépp kuy élève jaar nga ci léegi nag su fekkee yaa fa gën a set sa jaay neex ñoom ñëpp duñu faale ñee sax yow rek duñu sax rafetal yow rek lañ ñuy sëgg léegi nag bu ko defee yeneen maire yi nag ne danga leen a mystique moo tax élèves yi wuy si la mais jaaykatu beñe boobu man avant may jógee ci collège boobu maa jékki-jékki rek gisatuma ko kenn xamatul ñëpp di ko laajte kenn daa xam ngeen gisatu ko duñ ko sax nangu ñoom kay moom nañu rangaloo nii ngay am par ñaari client kii di am par ñaari client kii di am par ñaari client mais bu dee la ngay jaay moo gën a neex élèves yi bëgg ko tey nga dee ata Iran Irak gi day daal di jóg te ñoom ñëpp lay sot nag parce que ñoom ñëpp dañ naan comme kii kese la élèves yi wuy si nuñ ko jógal ñun ñëpp bu ko defee nag bu dee dangaa tombeek nga repp jaru ko moo tax billaahi ku ma koy digal képp kuy jaay wutil foo jaay mais ay jaayu ci biir ay école yi mbooloo yi man de dama cee gis ay cas yu bëree bëri moytu ko loo mën wala bu la élèves yi wuyusee arrièreal daray àddina jaru ko te élèves yi kenn moomu leen ñoom rafetaluñu ñoom ku neex la rek ca la ñuy ñëw soxna si merci beaucoup histoire bi intéressant na sa njaatige bi yàlla na ko yàlla yërëm Sénégal metti na yàlla baax na Aïcha mi ngi noonu tey waa niveau 2 laay nuyu ku ci mel ni Ousmane Saw Laasana Jabaate Njaase Diop ak Rangi ziar leen bu baax a baax ba suba incha allah ma nuyu waa niveau VIP la coréenne moo nekkoon ci caméra bi feggoo ak Debbo ñu nuyu bu baax a baax la DG Seylatir nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp joxaat leen dig daje suba incha allah ci yeneen i nettali d'ici là portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info bébé Masata bébé nettali bébé Matar Fall ak bébé Mohamed Aydara ñu daal di koy terminer ak suñu kaasu café